maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Kàllaamay informatique tey dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di utiliser loolu ñuy woowee animation avec Microsoft PowerPoint maanaam Microsoft PowerPoint nan ngeen ci mën a utiliser nan ngeen ci mën a defee ay animation pour seen image yi ngeen di yor yu demee noonu quoi. léegi am naa benn présentation boo xam ne nii benn vidéo boo xam ne defoon naa ko boobu laay utiliser comme exemple. Parce que boobu déjà defoon naa ci image ak yooyu foofu la ñuy commencer pour moo leen animation nan ngeen ko utiliser su ngeen ñëwee fii ci kaw nii bu ngeen xoolee ci onglet yi nii am na onglet bu ñu bind animation su ngeen bëggee animer benn image wala lu mel ne genre texte foofu ngeen dem fi animation mais animation avant nga fay dem da ngay choisir li nga xam ne moom nga bëgg a animer par exemple bu ñu ñëwee fii par exemple image bi lañ bëgg a animer nañ jàpp ne image bi lañ bëgg a animer. léegi da ngay ñëw fii nga sélectionner image bi boo cliquer ci animation rek boo cliquer ci animation automatiquement da ngay gis ni mu indi la option yi nga xam ne moom la animation bi am léegi option yooyu noonu foofu laa njëkk a ñëw en premier lieu option yi dañ ko diviser par section am na animation yoo xam ne ouverture la leen di wooyee comme ni ngeen ko gisee ni ouverture yëpp ay animation yi ci section ouverture la nekk. animation yi ci section accentuation lañ leen di wooyee maanaam lii mooy section accentuation animation yi yëpp ngay gis ni ci section boobu lañ bokk animation yi nga gis ni ci section quitter lañ bokk quitter comme ni ngeen gisee nii léegi ñu wàcc nii ci suuf am na animation yoo xam ne nii trajectoire lañ di wooyee léegi nag comme ni ma ko waxee animation bu nekk rek ak maanaam ni muy comporté woo bu nekkee da nga bëgg utiliser image bi léegi pour ñu dem nga wan leen image bi nan lay fonctionner par exemple boo choisir animation par exemple bu dee bii apparaître gis nga ni boo ko cliquer ci apparaître boo bëggee xool animation bi nan lay fonctionner da ngay cliquer fii ñu ab bind aperçu gis nga ni boo cliquer ci aperçu daf lay daal di woon kii bi après bu la neexee mën nga choisir estomper ñu xool ba xam nan lay fonctionner estomper noonu lay fonctionner entrée brusque voilà gis nga entrée brusque gis nga ni muy fonctionner flottant yëpp voilà yëpp ay genre kii la balayer voilà léegi option yi bari na quoi comme ni ma ko waxee nii rek boo ñëwee fii accentuation foofu ñu xool aperçu bi gis nga accentuation am na rebondir voilà gis nga nii am na impulsion voilà am na roue yëpp voilà yëpp ay forme de kii la nga xam animation yi daal yow yaay xool bi nga xam ne nii comme ni ma ko waxee rek ni ma ko waxoon ci vidéo bi la passé yaay xool animation bi nga xam ne nii moom moo gën a yaakaar nga ne moom moo gën a jàppandi pour sa présentation voilà pour trajectoire yi moom mi ngi nii tamit trajectoire yi par exemple ligne boo choisir bi ligne léegi ñu leen fi aperçu yu xool gis nga ni ligne voilà noonu la fi demee mën nga choisir courbe nga def aperçu voilà gis nga voilà léegi loolu mooy kii loolu mooy résumé loolu laa résumé loolu mooy moom laa leen résumé noonu ci animation yi nga xam ne ni moom ngeen am yëpp ci kii bi ci présentation bi léegi nag par exemple image bu nekk wala objet bu nekk objet laa ko mën a wooye sax wala image par exemple texte bi tamit mën ngeen ko def animation bu leen neexee par exemple texte bi nii suñu neexoon mën nañ ko def animation ñu cliquer fii balayer léegi nga cliquer ci aperçu fii xool ni ci texte bi demee gis nga nii da lay jouer kii yëpp voilà léegi animation bi tamit soo ko bëggee dindi da ngay cliquer gis nga fii nii mu def benn lettre nii da nga fiy cliquer boo cliquer nga bës bouton supprimer bi wala bouton delete bu nekk ne moom ngeen yor seen clavier gis nga ni boo cliquer rek mu supprimer wu boo choisir nii chiffre bi nga gis nii mu représenté animation bi boo cliquer ci delete rek mu daal mu dañ automatiquement par exemple comme ni ma texte bi nii boo ko bëggoon a def animation nga def entrée brusque après ñu ñëw fi aperçu gis nga nii automatiquement daf lay wan ni muy fonctionner voilà léegi loolu mooy kii bi léegi nag comme ni ma ko waxee animation yi bala ngeen koy jëfandikoo da ngeen war a xool suivant présentation bi ngeen yor
ban animation ngeen jàpp na parce que option yi bari na trop comme ni ma leen ko nii choix yi bari na léegi yow yaay xool li nga yaakaar ne soo ko wanee soo ko présenté audience bi nga xam ni ñoom ñoo lay seetaan pour sa présentation dana leen gën a sawarloo pour ñu concentré wu ci li nga xam ne moom ngi leen di présenté. loolu mooy li ci am solo loolu animation boo xool loolu moo ko tax a jóg léegi par exemple fii nii naa jël fi benn kii par exemple estompé voilà léegi animation yi tamit boo xoolee day numéroté de 1 à 2 par exemple bii nii texte bii nii bu ma ko doon jouer moom bu may jouer animation bi texte bi mooy njëkk a apparaître topp ci kii bi nga xam ne nii mooy image bi nii comme ni ngeen gisee nii moom mooy mujj apparaître léegi tamit su leen neexee image bi mën naa am lu ëpp benn animation loolu tamit ça dépend ci yéen ni ngeen ko bëggee par exemple image bi nii image bi par exemple def naa ci benn animation moom moo nekk nii léegi su ma neexoon mën naa ci yokk beneen animation mais su ngeen bëggee yokkee beneen animation di ngeen dem fii ñu bind ajouter animation voilà ajouter animation léegi soo ñëwee fii ci ajouter animation par exemple mën nañ cliquer fii benn animation rebondir gis nga ni boo ko defee automatiquement day yokk fi beneen animation gis nga ni mu nekk 2 saa yoo gisee chiffres yi nii rek cela veut dire que ni yii ay animation lañ voilà léegi même yii tamit mën nga koo configurer de ce fait option yi daal dafa bari ba nga xam ne nii dafa optionnalité yi dafa bari ba nga xam ne sax mën naa xam ne du ma am temps pour mën leen wan lépp mais li ma leen wan début la doon boo xam ne yéen di ngeen ci mën a commencer di former wu di jouer parce que lii dana leen permettre ngeen mën a comprendre nan ngeen di utiliser animation bi comme ni ma la waxee boo xoolee image bi nii léegi am na 2 animation léegi nañ jouer animation yi ngeen xool ba xam nu muy doxee comme li ma la su ngeen bëggee jouer animation yi toujours ngeen ñëw fii aperçu gis nga nii voilà nga gis ni animation yi di tëddee voilà léegi tamit en même temps animation yi mën ngeen par exemple am tableau de bord boo xam ne dañ koy gën a mën a configurer mooy fi ñu bind volet animation boo cliquer fii volet animation dafa am benn fenêtre boo xam ne mooy ubbeeku fii comme ni ngeen ko gisee léegi mu wan leen animation yi nga xam ne nii moo fi am yëpp gis nga ni lii 3 éléments ñoo am animation parce que lii boo xoolee day nuru benn image mooy ñaari image la léegi mooy non day nuru kii non bi benn image la mais dafa am ñaari animation du moins image bii nii dafa am ñaari animation mooy gis nga ni mooy 3 ak 2 bii muy texte bi benn animation la am moo tax mu bind ko nii gis nga titre vidéo parce que moom da koy choisir léegi fii nii boo ñëwee ci flèche bi nii am na ay options yu bari yoo xam ne nii mën nga ko configurer par exemple démarrer en cliquant comme nii soo cliquer mën na démarrer en cliquant maanaam bu nekkee da nga cliquer rek loolu suñ demee ba ci jàpparement bi bu ñuy di play kii jàpparement bi ci la loolu di amee effet par exemple démarrer avant après le précédent ak minutage bi mooy durée bi nga xam ne nii moom la animation bi di am durée bi su la neexee mën ko yokk su la neexee di mën nga ñëw fii bu nekkee ne bëggatoo ko mën ko supprimer fii comme ni supprimer bi ma leen doon wan bu la neexee di mën ngeen ko supprimer comme ni ngeen ko gisee nii voilà léegi même chose pour kii bi image bi nga xam ne moom dafa am ñaari animation am na fii démarrer en cliquant mooy option bi démarrer avec le précédent démarrer après le précédent ak option d'effet yi comme soo cliquer fii comme choisirun benn mais su la neexee mën nga acclamation yi yeneen option la yoo xam ne nii day tax animation bi gën a kii daal maanaam gën a yanji daal gën a xumb noonu laa ko mën a wooyee voilà léegi daal comme ni ma ko waxee optionnalité yi dafa bari ba nga xam ne nii noonu la mbir mi tëddee daal léegi su ngeen choisir animation yi nga xam ne moo nekk seen présentation nañ ñëw fii ci page bi topp fii par exemple fii tamit mën nañ choisir ay animation pour image yi par exemple mën naa ñëw fii ma choisir image bi ma def par exemple ma def rotation bi ma def fractionné bi ma def balayé bi ma def forme bii ma def bii yëpp ay objet la yoo xam ne benn bu nekk mën na ci am
mën naa am présentation bii ma def rebondir bii ma def rebondir encore rebondir voilà yii yëpp ay kii la ay option la yoo xam ne nii comme ni ma ko waxee lii nag comme ni ma la wax bala ngeen koy choisir da ngeen di xool bu baax nan ngeen bëggee présentation bi demee noonu parce que lii nii dama leen di wan exemple rek gis nga nii léegi comme dama tableau de bord bii nii moo lay permettre tamit nga gën a mën a configurer wala paramétrer waat animation yi nga xam ne nii moom nga choisir ci présentation bi léegi su nekkee comme ni ngeen gisee nii actuellement mën naa wax ne pour l'instant nii mën na wax ne kii bi pare na animation yi te comme ni ma ko waxee boo xoolee diapositive bu nekk animation bi dafay nekk par ordre numérique par exemple boo gisee un cela veut dire que ne kon objet bii wala image bi moom mooy njëkk a dem moom mooy njëkk a jouer ci animation yi topp ci bi nga xam ne mooy numéro 2 topp ci bi nga xam ne mooy numéro 3 topp ci bi nga xam ne mooy numéro 4 topp ci bi nga xam ne mooy numéro 6 comme ni ngeen gisee nii léegi nag su ngeen demee ba nga xam ne nii pare ngeen seen présentation ba ngeen bëgg koo testé da ngeen di ñëw ci jàpparoma bi moom moo lay permettre nga mën a tester kii bi nu mu tuddati présentation bi léegi ñu cliquer fii à partir du début comprendre comme ni ngeen gisee nii léegi boo defee clic rek automatiquement da nga gis moom par clic ci lay affaire bi ñëw su la neex di mën nga configurer ba nga xam ne mais clic bi moom moo gën a simple daal boo defee benn clic rek kii bi nga xam ne animation bi nga xam ne moom moo jiitu day ñëw beneen bi topp ci comme ni ngeen gisee nii beneen bi topp ci voilà beneen bi topp ci gis nga nii am beneen bi ci topp en même temps gis nga bii topp ci ainsi de suite gis nga bii topp ci voilà gis nga bii nii topp ci voilà gis nga ko voilà léegi jeex na de ce fait comme noonu la affaire demee bii boo xoolee nii dama jël nii kii organisation par hasard parce que ça dépend ci ni ngay comme ni ma ko wax ni ngay présenter comme par exemple bu nekkee ne vidéo bi boo xoolee titre bi li ko taxoon a jóg mooy comment transformer votre ordinateur portable en ordinateur de bureau léegi bu boobaa yow ni ngay expliquer ak ni ngay expliquer présentation bi dafa war a ànd ak animation bi bu defee ci la comme ni ma ko waxee ci la audience bi nga xam ne wala nit ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci la ñuy gën a sawar pour mën a concentrer wu ci li nga xam ne ni moom nga leen di présenter donc daal ci gàttal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen wax ne animation moom dama leen di bàyyi ngeen jéem ko gëstul seen bopp jéem a jouer parce que lu ngeen gën a pratiquer rek parce que du mu leen ko ne bu pratique bi mooy tax nga gën a mën a comprendre affaire bi gën a mën a xam maanaam gën a mën a xam animation bu nekk man ba ci ban moment nga ko war a mën a utiliser wala ci ban présentation nga ko war a utiliser pour maanaam gën a permettre audience bi pour wala nit ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ñu mën a gën a concentrer wu pour seetaan sa présentation ci gàttal daal loolu naa leen koy indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp.